asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateur waa Jolof Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fi ñu leen daan nuyoo ci seen télé bi nga xam ne moom mooy Jolof Média tey nag ñu ngi fii ci marché central au poisson ñëw seet si leen ñëw nag fi nga xam ne mooy benn kuréel bi ñuy wax Senzela bi ñu ñëwee Senzela tamit fekk fi seen président ki nga xam ne moom mooy Ousmane Ndiaye nekk koo xam ne nekk ci biir marché bi di daan dooleem nekk jàmbaar. waaye nekk koo xam ne nit Senzela wóolu ko teg ko ci kaw bopp bi donte magu fi ëpp fi cër waaye am na loo xam ne yàlla moo koy cërale doomu aadama teg ko ci kaw ñu ñëw fii ci mbaaru Senzela ñëw fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy Senzela waaye tamit fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy jafe-jafe marché bi nga xam ne nii moom la ñu nekk bokk muy marché central au poisson waaye tamit waxtaane li nga xam ne nii fa la ñu bëgg marché central au poisson egg parce que su ma juumul tey ñi ngi ci nguur gu bees yoo xam ne ñi ngi fi ñi ngi ci directeur bu bees en même temps ñi nga xam ne ñoom ñooy délégué marché central au poisson ñi ngi ci seen fin de mandat loolu tamit war nañ ci waxtaan waaye lu jiitu loolu rek dañuy jox ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Ndiaye mu def présentation daal di nuyoo ñi daal di nag dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. jërëjëf Mor salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital ci nuyoo bi. xam ni moom la yàlla teg ci boppu marché muy directeur général du marché central au poisson muy directeur bu bees di ndaw di door a agsi ñu ngi koy ñaanal sunu borom defar ko dal ba mu mottali yéeneem ci marché bi jël nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo acteur yëpp teg ko ci loxo président Mamadou Sow mu yóbbaale képp kuy acteur fii ci marché central au poisson di nuyu ñi nga xam ne ñoom mooy doyen du marché muy président Thierno Mbengue di ko nuyu au passage di nuyu général Djibi Ndiaye di nuyu Djeylani suñu yaa Faturé képp kuy mag rek ne ci marché central au poisson rek jox lañ sa wàccuwaay nuyu la ñu ngi jël waxukaay bi nag di ko waxee ci turu Senzela vision mareyeur ñu nekk ci bopp bi maguñu fi ëpp ñu fi xam-xam waaye yàlla mooy tànn kenn nit ci mbooloo te ko ci bopp bi yàlla tegoon ñu ci bopp bi ñuy nab nabi ñu fas yéene jàkkaaroog média bi naan Jolof yal na yàlla may ñu tal fekkil ñu suñu làmmiñ ba li ñu bëgg a wax lépp ñu matale ko incha allah. acca jaajëf Ousmane ci présentation bu am solo boobu waaye képp ku nekk marché central au poisson yaa ngi dégg Senzela vision mareyeur tey baat boobu la ñu bëggoon njëkk nga tekkil ñu lan mooy Senzela vision mareyeur nga xam ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir marché central au poisson di liggéeyee ci biir gox bi te xamuñu baat boobu lan lay tekki. jërëjëf Mor Senzela nag benn kuréel la boo xamante ni bi ay jeunes la ak ay femmes ñu regroupé wu lu njëkk ñuy tudd Senzela vision mareyeur dañ daan daje amuñu woon tur ñu daan daje ci benn ruq au fond. boobu télé bi jaaragul fële ñu fa daan daje di fa régler coow li bari mbooloo mi ni ñëw ba mu yàgg suñu benn xarit bu baax bu ñu naan mëgey daanaka moo initié tur bi ñu naan bàyyi leen coow li bàyyi leen coow li mu ne non ici c'est Senzela bind Senzela far yàlla def tur bi law buñ demee ba ci kanam nag ñu ne pourquoi pas Senzela duñ ko def benn kuréel ci lañ ci yokk vision mareyeur ci lañ tuddee Senzela vision mareyeur ñu reconnaître sur les papiers ñu am kayit yu légal lii mooy Senzela leneen li ci desit boo toppee bruit bi ci kaw rek te duggoo au fond doo xam Senzela lan lay peser mais Senzela pèse lourd au niveau du marché ndax kat kuréel bi ba mu juddoo mën naa ni yàgg na yàggut waaye ba mu juddoo ci tur yàgg na mais ba mu juddoo ci ay kayit yàggul boobu yàgg waaye lépp loo xamante ni bii kuréel mi ngi koy amal njëriñ ay membre am rek Senzela bii mi ngi koy amal njëriñ ay membre am ndax lépp loo xamante ni bi ay fonds la ñi war ci jot dinañ def le tout ban jot ci lépp loo xamante ni bi tamit social la boo xamante ni bi dañ ko war a amlante ci suñu biir Senzela ñu ngi koy amlante ci seen biir lépp ci jàmm Senzela bi ñuy réunion ñun dañuy taxaw regroupé ni carrément képp ku bokk ci mouvement bi da ngay amal njëriñ mouvement bi suñu woote social dañ ciy jiitu suñu ngénte yaa ciy jiitu bu naqar amee yaa ciy jiitu loolu mooy ànd ndax ànd day am jëriñante ginnaaw loolu nag ñu porté combat bi nga xamante ni bi mooy combat marché bi ànd ko ak acteurs yeeg comité délégué bi yëpp lépp loo xamante ni bii rek jaarul yoon ci marché bi rek mu injustice
wala lépp loo xamante ni bi lu ñu war a teg ay acte la ci marché bi te personnel bi tegul acte ñun dañuy génn taxaw ni carrément pourquoi tegul acte loolu lay Sanzala ndax genre syndicat la boo xamante ni bi day protéger outil de travail marché bi ñun noonu lañ fi nekk bu weesoo loolu ñu sekk jàmm nekk ci suñu mbaar ànd ci jàmm liggéey wàcc ñibbi suñu kër boo ñu joxee say jën ñu jaay ko buñ paree jox la li nga moom jël liñ ci moom daw ñibbi loolu mooy Sanzala am ak acteur yëpp jàmm am ak organisation professionnelle yi fi nekk yëpp jàmm. aca jërëjëf Ousmane ci présentation bu am solo boobu waaye ci leeral bi nga xam ne leeral nga ko li nga xam ne moom mooy kuréel bii di Sanzala waaye dañu fa am loo xam ne dañu koy dégg ci marché bi maanaam taxawaay bi nga xam ne Sanzala mi ngi koy am ci marché bi dañuy wax ni Sanzala seen intérêt bopp rek moom moo leen ñor mais man ma doon laaj ndax yéen a ngi doxee intérêt personnel u waa marché bi yëpp wala seen intérêt personnel moom ngeen di doxee. loolu dinaa ci sawar a tontu ndax keroog ba ñu porté combat boo xamante ni bii combat collectif la woon nañu ci rukk ni ñu kat APIX da leen a bëgg a jox ñu ni APIX bu fekkee mënoo dédommager 5 mbaar yëpp c'est pas la peine ñun ñuy jël suñu sec ndax ñun biñ koy xeex acteurs yëpp lañ doon xeexal ndax Sanzala nekku fi Sanzala boppam seul dañuy xool loo xamante ni bii góom la rek moom ni buñ ko bàyyee bu yàggee rek góom bi day law ba laalaale koo xamante ni bokku ci woon sax ñu xeex loolu fajuñu suñu bopp rek dañuy fajaale acteurs yi loolu mooy Sanzala ndax yu ci bari yu ñuy xeex amaluñu sax njëriñ acteurs yëpp lay amal njëriñ ñun loolu la ñuy xeex bu nee ban nga nar ñoo ber ci ruku naan ñu lii kat yéen lañ ko bëgg ci yàlla pour non ñooñ doxewul noonu ñi ci kaw ñooy njëkk a bañ waxuma la ak booy ñi ci kaw ñooy njëkk a bañ ni carrément ñun doxewul noonu lépp loo xamante ni bi intérêt marché la rek ñun ñoo ngi ciy dox képp koo xamante ni bii nag da nga fi nekk pour dundee marché bi dañuy jàkkaarloo mais képp ku fi nekk pour jàppale acteurs yi wekk acteurs yi rek ñun vraiment dañ lay tàllal laame pour liggéey ak yow mais nekkuñu fi pour que kuy dundee marché rek ñu ànd ak yow di dundee marché bu jeexee jeexee non loolu avenir ndax ñun ay ndaw lañ lii mag ñi dañ koo defar ba mu baax teg ko sa ndox kon ñun dañ ko war a téye loolu mooy logique ndax boo gisee yu bëri yu ñu fiy dénoncé naan assainissement daa war a baax dañu war a am infirmerie yooyu yëpp du ñun ñoo ciy jëfandiku acteurs yi ñoo ciy gis seen bopp mais du ñun ba ci baana yi nga xamante ni ñoo ngi fi xëy di jënd si jën di jaay am na rencontre bi mujjee am daanaka man ñoom laa fa nekkaloon ndax kat baana yi dañuy ñëw si jël seen xaalis jox ñu ko waaye dañ cee war a gis seen bopp ñoom bu ñu demee ba nag ba ñun marié dañuy regroupé wu rek di waxtaan luy jëlee mariage bi kanam te xooluñu baana bi ndax dana ci gis boppam am déet bu yàggee ñun dootuñu gis sox ku ñuy jaay suñu produit ndax ñun bu ñu jëlee jën wi géej andi ko fii ay na yéwén nag daa am koo xamante ni moom la ñuy xaar mu ñëw muy baana bi kon baana bi dafa war a gis boppam ci métier mi dem nañ sax ba di leen préparer ay fonds yoo xamante ni si bi baana yi kese ñoom ñoo ci bénéficié wu ndax kat marché central au poisson ñett ko bokk mareyeur bi baana bi porteur bi ñun ñett foog ñuy waxtaan ndax fii nii mool neew fi ay quelques mool yoo xamante ni xamatul fi ñu jëm ñoo fi ne mais le reste yëpp mareyeur bee fi ne baana bee fi ne porteur baa fi ne kon foog ñuy bàyyante xel suñu biir gën a rafetal suñu diggante ku nekk di bàyyi xel sa morom pour marché gën a avancé. aja macha allah loolu tamit am na solo mais ñu ñëwaat ci leneen loo xam ne nii loolu tamit yaakaar naa ne ci luy raxas deru Sanzala ci lay bokk wala luy taasal deru Sanzala la mu ñu dégg ñu ne yéen dafa am Sanzala dafa am benn koo xam ne nii moo nekk seen ginnaaw di leen dooleel lépp lu ngeen bëgg a wax rek moom lu mu bëgg a wax ci yéen la koy jaarale ngeen wax ko ndax mën naa xam ni yéen am na keneen ku nekk si ginnaaw wala Sanzala kese ñoom ci seen biir ñoom ñooy toog di waxtaan di doxal di yëkkatandoo di dóorandoo. non foofu moom boo bëggee dégg-dégg Sanzala kenn bootu ko attanatul ci ginnaaw kenn attanatu ko daal par exemple bu nu amee fenn fu ñuy bootu ci ginnaaw comité délégué la ñuy bootu ndax président comité délégué mooy yilif képp kuy acteur fii ci marché su weesoo loolu mouvement nag day am ay conseillers ki nga xamante ni mooy Thierno Mbengue yàlla daf ñu boole ñu yàgg ak moom lool mais mosuñu wax loo ne ñu génn leen wax lii
ñun à chaque fois bu ñuy wax ci suñu idée bopp ni génn di wax pour lu avancer marché bi mais kenn duñu pousse jamais ci kaw nit ñi pour que ñuy wax lu naka sulu noonu vraiment Sanzala moom doxewul noonu foofu na ci seen xel daal. ay ca kon loolu am na solo mais tamit ñu ñëw ci li nga xam ne nii concept émission bi mu ko gën a waral mooy tey jafe-jafe marché central au poisson tey su ma la doon laaj lan mooy jafe-jafe biir marché central au poisson moo xam ci côté yabooy bi la moo xam ci côté jën bu lewet yow lan nga ma ciy wax. jafe-jafe yi bi ci njëkk mooy bu tawee mareyeurs yi vraiment dañuy jànkuwanteeg ay jafe-jafe te ak régime bu bees bi am naa yaakaar ni chez le directeur dina ci bàyyi xel bu baax muy assainissement marché bi vraiment bu tawee mareyeurs yi dañuy sonn surtout secteur Mauritanie bi feenee dañuy jànkuwanteeg lu metti waaw loolu moom bëgg naa ñu bàyyi ci xel beneen bi ci des il fallait que ñuy préparer ay mutuelle fii ci marché bi parce que fi ñuy jëlee crédit yi ñoom baana yi foofu Pël Fuuta dañ leen di not jox la 10 000 francs nga teg ci 1000 francs daanaka bokk na ci li daaneel baana yi bari te loolu ay jafe-jafe yoo loo xamante ne bi duñu ko souligner te jar nay souligner beneen bi ci des mooy encombrement bi am ci biir marché bi dañ ko war a régulariser boo déggee régulariser moom mooy ku ñëw dugg vraiment loolu bu yàggee kenn dootu fi xaj te bu ñëpp ji jaay rek dootoo am ku jënd ndax léegi boo dawee dugg ci biir marché bi xool doo am foo teg sa tànk ndax foo xool rek place la ba ci espace yi nga xamante ni bàyyi woon nañ ko muy voie de dégagement yooyu gars yi ñu ngi fay lal di jaay te loolu yëpp daanaka ñun erreur la ci ñun mareyeurs yi erreur la ci administration bi ndax kat administration dafa war a collaborer ak comité délégué ñuy veiller bu baax ci li nga xamante ni mooy voie de dégagement bi ak insécurité bi am ci marché bi yëpp yooyu yëpp suñu erreur la ñun ak administration communication bi dafa war di gën di daw marché bi dafa desee nooyi daal te daa war a nooyi du fépp lañ war a lal du fépp lañ war a jaay yooyu foog ñun mareyeurs ñu xam ko administration xam ko teg ci ay sart lañu day teg conditionné yi nga xamante ni moom mooy acteurs yi du acteur moo ñëw rek teg fu ko neex jaay loolu désormais dafa war a jeex ak niveau directeur bi am naa ci yaakaar que ni loolu dina ci bàyyi xel bu baax beneen bi ci des it mooy naar yi vraiment ñi ngi ñëw bu baax bu ñëwul woon ci ay jamono ci ginnaaw mën na ñaaw ñi ngi ñëw di andi produit bi mais buñ ko gënee yombal askan wi dana baax souvent produit bi day dem ba ci ay 22000 ba 20000 yabooy bi day dem ba ci 22000 te baana yi vraiment buñ ko yóbboo duñ ko mën a jaay te dañuy perte xëy ñëwaat ñu joxaat leen ko te yooyu ay turu la yoo xam ne bu yàggee rek turu bi dootoo ko mën a fàtt nag kii ñëw di jël ci yow jën vraiment bu demee ba daanu it mënul lu suqaliwaat ko joxaat ko mais la nga koy jaxaat da nga ko war a jox prix bu abordable mais jël benn keesu jën joxe ko à 22000 francs wala à 21000 francs mu dem di ko détaillé du ci gis boppam bu xëyee ñëwaat ne la 18000 laa jaay mu jox la 18000 nga mu ne ko yaa dese 3000 joxaat ko su yàggee turu day feeñ foog ñu ñuy dimbali ci marocains yi ak Mauritanie yi am tin ñoo ngi ñëw di ñu jox produit comme que ñun dañoo xaw a manqué jën jamono ji ñu dimbali ñu ci produit bi mu gën di wàññiku dina baax trop daal. am na solo loolu dina baax trop di leen fàttali rek ba tey yéen a ngi ci seen Jolof Média ñuy tey marché central au poisson fekk ki nga xam ne moom mooy président Sanzala muy Ousmane Ndiaye yaa ngi dégg leeral bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy leeral waaye yaakaar naa ne teggi na tuuma ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci Sanzala yu bëree mais Ousmane dañu nekk ci loo xam ne nii moom mooy mandat wu délégué yi yaakaar naa ni ñi ngi ci fin bi jeexal nañu léegi nag tey balaa ma ñi ciy gën a xuus li ma lay njëkk a laaj mooy délégué yi fi nekkoon niñ doon doxee arrangé na marché bi wala arrangé wul marché bi. xam nga équipe moom 11 départ la ci biir 11 départ yi di nga ci gis 5 yu dox wala 6 le reste mën nañ bañ a dox mais franchement ñoo ngi doon doxal commençant le président Mamadou Sow ñoo ngi doon doxal ndax nag gérer marché dafa jafe de marché bi mën nga ni jox leen ma. mais président foofu dinaa la fa dog parce que damay dégg lu bëri ñu ne marché bi bu tagee président délégué moo ko tagal ndax Mamadou Sow dafa bëri lu muy toloore est-ce que loolu mi ngi am wala amut. xam nga nag njiit moom da ngay tëddee njaaxaanaay du lu ñëw rek ñun la diwa tooñ nga dóor
tolérance foog mu yam man ci li ma jàpp tolérance foog mu yam te président Mamadou Sow vraiment nii rek la mën a doxalee ndax lu ne mi ngi koy dégg ci biir comité délégué bi autant yaa ngi doon dégg délégué dañ leen di fay mais da ngeen ba ci biir da nga xamante ne li ñuy wax amut ñi jàppoon ni daa neex ñi jox leen ma fal leen ma ba nu fal leen am na ñoo xamante ni bii ñaari réunion lañ ñëw ci réunion comité délégué ñettut am na ñoo xam ni benn yoon lañ ñëw ñaarut ci comité délégué boo xam ne li ñu élire daanaka mën na 30 personnes boo wootee réunion délégué du mat 15 ñi ci des ñooy nab nabi di góorgóorlu loolu day metti buñ falee 11 départ buñ ko génnee 11 yëpp ñoo war a dynamique taxaw à chaque fois bu président gëstoo gis leen dina changé de renouvellement comité délégué bii ñu jëm nii incha allah buñ tànnaatee dana changé quoi. ndax jàpp nañ date wala jàppaguñ date. jàppaguñ date mais président woote na nee na dans les brefs délais dinañ dem ci assemblée générale nee na it délégué secteur yi na faloon delluwaat leen ci seen secteur yi ngeen xamal leen ni leen sunu mandat jeex na ñoo ngi préparé ba xam danañ leen tànnaat ak duñ leen tànnaat foofu mooy wax yi souvent nag secteur yi ñoom ñooy def erreur ndax kat da ngeen a tànn ay délégué secteur ni yow yaa may taxawal fële yow normalement information yi sax yow Ousmane Ndiaye mi nga tànn ci délégué secteur yabo bi moo la war a jox information mais da ngay gis ku poñe président comité délégué ni ko yëguma information kenn duñu wax et pourtant yow yaa yónnee ay éléments ni leen yéen ñu fa nekkal ñooñu ñoo la war a jox information. ndax kuréel bi di Sanzala am nañ ci ay membre wala amuñu ci woon membre. kuréel bi mën naa ni ñun amuñu ci woon membre mais ren incha allah ñu ngi préparé pour yónni suñuy délégué mais amuñu woon membre ci comité délégué bii génn waaw. léegi yéen lan mooy seen taxawaay ci tey waa Masse Centrale au Poisson bu ñu ne woon dañuy wàcce président délégué Masse Centrale au Poisson muy Mamadou Sow yéen ban taxawaay ngeen ci am. non man nag gisuma wàcce nit pour rien nit da nga koy wàcce ndax am na bilan wala amul bilan nan bàyyi ba mu présenté ñu lan ko fale woon fa mu ko jëlee ak fa mu ko yóbbu am na bilan am déet jàmbaar la de xam nga nag waxee ci média daa métti am na nooy waxee ñu ni moom la faral mais daal nañ bàyyi ba mu présenté ñu bilan am. est-ce que nombre bi nga xam ne tamit moom lañ am ci wàllum délégué bi gisoo woon ñi changé ko wàññi ko wala ñi tegaat fi nombre bi ñu tegoon. dafa bari marché 7 délégué rek doy na ci 7 doy na ba 10 7 ba 10 doy na ci sëg ñu doxal marché bi ay délégué yu présent nag mais délégué bu ñu fal avant midi nga ñibbi mënoo xam dara ci marché bi délégué bu ñu fal da nga war a toog bu 18 heures nga tëj sa bureau ñibbi. mais délégué moom di ni balaa 10 heures nga wàcc ñibbi kooku nan la mën a nekk délégué bu plaignant amee ci ginnaawam nan la koy gérer te délégué dan la wax ni la saytul acteurs yi ba acteurs yi wàcc yow administration nga war a wàccandool 16 heures bu ñu wàccee nga wàcc loolu mooy délégué du ay caaxaan. tey président yow en tant que président Sanzala ku la woowoon ci biir kuréel boobu bëgg la sas membre délégué mbaa di nga nangu. waaw pare nañ nag pour nekk membre délégué. ndax nag daf ci bëri yoo xam ne boo koy xeex il fallait que nga sol yële délégué pour mën ko xeex dëgg foog nga sol mbubu délégué mais fal leen na à chaque fois mooy andi erreur ñi da ngay bàyyi ba ñi ne la yow la ñu fal suñu délégué yii passé bari na ci lu ko yàq mooy am na ci ñoo xam ni defuñ ci marché bi 4 ans man dans les normes képp kuy tàllal loxo ni dama bëgg a bokk ci comité délégué bi da nga war a am ci marché bi gàtt 15 ans. wala ci wàllum fal boobu nan la demee woon ay carte sànni carte la wala tànn ko la neex la teg. non vote la délégué secteur bi ñëwee ñu tànn ñu ni dañuy voté dem élection biñ demee élection ñaar a génn président Mamadou Sow a génn ak Seyer Kandji biñ demee vote ñu ni non consensus par la suite lañ ne nañ jox président Mamadou Sow léegi biñ ko joxee président Mamadou Sow Seyer Kandji topp ci ginnaawam. noonu la mbir mi demee. mais tamit ci côté boobu am na lu ma ci seetlu parce que ay kuréel mu am ci marché bi léegi maanaam kuréel yi kenn ku nekk est-ce que doo xëcc jëmale ci sa bopp waa port bu fekkee dañuy xëcc Seyer Kandji waa jën bu lewet di xëcc Mamadou Sow waa yawe bi di xëcc président Ousmane Ndiaye ndax foofu noonu vote bi du métti. waaw loolu à chaque fois mooy soofantal suñu liggéey ndax bu marché soxlaa nan teg fee kuréel jiital intérêt marché kuréelu Jole fa fi Sanzala fi Sine Saalum ak fi pour vraiment
li ñuy xeex pour marché am ko du am foofu daal bëgg naa acteurs yi ñu bàyyiwaat ci xel xam ni président délégué lañuy tànnuñu président kuréel dans les normes képp ku jiite kuréel sax man jàppoon naa ne waroo nekk président délégué pour nga mën a libre mën a liggéeyal marché ndax kan nag boo jiitee kuréel bu mel ni Sanzala wala bu di ko bëgg a laaj président comité délégué boobu da ngay mal placé pour teg sanction li nga xam ne moom mooy kuréelu Sanzala ndax yaa ko jiite bu gaañ dee am doo ko gaañ beneen kuréel ngay gaañ mais doo gaañ kuréelu Sanzala man je préfère képp koo xamante ni bii jiite nga kuréel rek yow bokkatoo ci président comité délégué. am na solo Ousmane ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am kontaante ak mbégte di woy nag di wax ni leen ngeen abonné ci seen site bi nga xam ne moom mooy Jolof Média mais Ous am na benn combat bu nga xam ne yéenoon ngeen ko porté ko muy cuisine bi fi nga xam ne moom lañ doon def wàllum ndékkikaay yi gisoon nañ mu taxawaay bu yàgg mais léegi dafa mel ni gis nañ ko mu commencé waat di xaw a avancé tuuti ndax li ngeen porté woon da ngeen koo continuer di porté ci ñu bees ñi ñëw wala da ngeen taxawoon fi ngeen taxawoon rek. suñu première rencontre ak moom bokk na ci point bi njëkk a waxtaan ak moom parce que bu nawet jotee boo xoolee fi ñuy ndekkee vraiment boo amee nga doo fa yóbbu ci biir ndox mi ngay taxaw di ndekki régime bu nekk jaar na fi DG bu ne jaar na fi noonu nga ko fay bàyyee mais kii bi ñëwee dañ ne ko am na ku ko tàmbali d'accord surfacturation am na ak amut yooyu dara leeruñ mais yow gëmmal nga àggale ko dem naa ba ne ko kañ la directeur di ñëw rek di dem livrer nu ay caabi ni ñu lii maa ko fi def man mosuma ko fekk 5 directeur ba 6 fekk nañ ma fi dem nañ bàyyi ma fi mosuma gis directeur bu livrer clé ni lii maa ko fi bàyyi amut kii nag ñaan nañ ko ni ko lu mën a xew 14 millions la 15 millions xamuñu yow gëmmal nga àggale nga renégocier contrat bi pour acteurs yi am fu ñuy ndekkee ndax kat nag ñun dugg ñu fii ci marché bi ci gratuite dañuy dugg dagg 200 francs buñ dem waree dem ci toilette fay fukki dërëm ba 100 francs kon war nañ gis suñu bopp ci marché bi en retour mais dañoo gisagul suñu bopp ci marché bi moo waral à chaque fois ngeen naan booy dañuy kaas booy dañuy xeex mais bu ñu amee ndekkikaay bu baax am infirmerie boo xam ne ko dagg fa ngay faju jee assainissement bi baax bu tawee balaa sewet ndox mi jàll lamp yi tàkk sécurité marché bi baax vraiment kenn duñ dégg ak yéen loolu rek mooy suñu soxla. acca loolu am na solo ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye nag dañ koy jox mu ñëw ci kàddu yi mujj yi mooy li ñu lay wax Ousmane mooy yan norme nga bëgg marché central di ko doxee. norme yi ñu bëgg mu di ko doxee moom moo di ku ne jox sa morom njëkk loolu moo jiitu directeur bu waree dal ci kaw Ousmane Ndiaye na dal ci kawam ni ko fi ngay jaayee waroo fee jaayee mais des fois da ngay gis acteur responsable ci biir marché bi di jaayee foo xamante ni bi accessible billaay boo dawalee tuuti def tour du marché da nga gis nit lal foo xam ne waru fa lal te yooyu yëpp c'est pas normal te yet buy dal ci kaw acteurs yi la kon directeur bu waree dóor président délégué yet bi bu waree dal président délégué na ko dal pour marché jag nag bul bañ Ousmane Ndiaye bu la mere bul bañ président Mamadou Sow bu la mere na marché jag ñëpp gis ci seen bopp te marché bi dama seetlu ni marché 200 francs mooy accès bi te marché da nga am carte d'accès pour dugg ci marché bi boo demee port da ngay am carte d'accès pour dugg donte da ngay dagg 1000 francs da ngay présenter sa carte pour mën a dugg ci marché bi d'abord loolu mooy logique mais gis mën nga gis benn mandat benn bandi bu jógee feere dagg 200 dugg ñaata nit yeen lan arnaqué ci biti jël seen xaalis ci biir lañ leen toppee dagg 200 dugg superviseur xool ba xam ni Ousmane Ndiaye mii ni mooy collecté lu bari ma xaar ko ci biti mu génn ma këdd motoom jël xaalisam te yooyu yëpp administration moo ci mën a dimbali defar ñu ay carte pourquoi pas gratuite defar ñu ay carte gratuite touché ñu ko ñu ñëpp ñu jël ko ku ñëw présenter sa carte door a dagg ticket boo présenté wul sa tànk amoo accès pour dugg ci marché bi foofu la marché toll. ayca ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax cant ak ngërëm yoo xam ne nii moom nga ñuy indil ci marché bi ak Jolof Média ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. waaw ci wàllum li nga xam ne nii moom mooy wàllum mbëkk mi yaakaar naa ne gis nañ nga porté ci mbubb mu am solo yow ak sa waa ji jegaan ndeysaan di si porté lu am solo tey loolu lan nga ciy sensibiliser waat xale yi. waaw foofu sunu combat la ñun jeunesse bi comme ni ko président jegaan defee fële ca Kafountine ñun noonu lañ mën fas yéene xar suñu tànku tubéy defee ko noonu ndax kan mbëkk mi vraiment boo toogul ak ku dem
jox du la intéressé bërki démb wallahi laa taxaw ku dem mais nee na ma vraiment Tons li lay wax si li dee lu néew la mun ma da ngay dugg ci gaal gi daw ngay seen gaal sa côté mu leer ni mu ngi suux am na lu nu gisut lu garaaw ci géej gi te loolu suñuy rakk yu dee la suñuy jarbaat yu dee la suñuy doom yu dee la. mais Ousmane est-ce que xale yi tamit tey mën nañ leen tee fii parce que koo gisee ñu naan xale yi nee nañ liggéey amul te ñoom ñëpp seen xel yi ñi ngi dem ci Europe pour uti xaalis est-ce que te fii liggéey amu fi. no liggéey mi ngi am nan am patience xaar li président Thierno Mbengue def bu ko ñëpp defee xale yi toog. comme nan. jël leen seen carte d'identité ngeen photocopier ko ak ñaari photo andi ñëbbu leen ci banque yi parce que yéen seen outil de travail lu ci ëpp mooy xaalis ñu lebal leen ngeen dem liggéey fay banque bi xale yi bu ñu amee loolu toog foog ñu créer ay emplois des jeunes. mais est-ce que xale yi tamit ñi ngi am 100% gëm-gëm boobu nga xam ne nii bu ñu demee ci banque yi ñu jox leen. président Diomaye loolu la leen gëmloo premier ministre Ousmane Sonko loolu la leen gëmloo. mais gëmloo ak jëf dafa wute. non ñi ngi jëf. comme que gouvernement bu bees la vraiment nañ am patience xaar tuuti élection député yi jàll ñu xool fan lañ jëm ak ndaw ñi mais leer na ma ne man fa ñu jëm ak ndaw ñi dinañ ci am satisfaction. kon lan nga leen di conseillé léegi ndaw ñi ci biir dëkk bi ñu toog wala ñu dem. nañ bàyyi géej gi buñ gisee voie bu normal ñu jaar ci dem mais géej gi képp ku dul liggéey ci jën xamoo luy gaal du la maanaam doo ci inquiété wu mais ku xam luy gaal xam luy géej. vraiment doo yeb géej nañ def ndànk ànd koog dal sunu yaay yi sonn nañ suñu papa yi sonn nañ na di wër nit 1 an mënoo koo gis kooku ñàkk nga ko vraiment amatoo ci yaakaar te géej gi ñuy mbëkk di topp géej gi di dem mën nga dem ba àgg Europe doo gis liggéey te fii vraiment ñun demuñu fenn ñu ngi toog di sant yàlla bu ñu amee fukk yóbbu kër ga bu ñu amee juróom yóbbu kër ga loolu la ñuy conseillé suñuy rakk ak suñuy jarbaat ba keroog ñuy gis voie bu baax. bu ñu gisee voie normale ñu jaar ci dem du ma ne Europe a dàq fii de mais am na ñu toog fii di gis seen bopp am na ñoo am di dañuy dem Europe mais bu ñëwee fii booy wecci leen ñaata marieur ñoo fi nekk yore seen i oto di liggéey li may ñaan état nag mooy mu dimbali xale yi te bàyyi patron yi ñuy jox oto yi dañuy seetlu ni oto yi marieur yi à chaque fois les mêmes personnes lañ koy jox nañ ko jox ndaw ñi nañ jox xale yi gën a suufee investir leen ñu liggéey yi dem yebi jën ñëw jaay. à chaque fois ñan ka daan jox lañ koy jox ñan daan investir dañuy investir cette fois ci nag na loolu changé ñu jël ndaw ñi gën a suufee tey liggéey ci jën ñu investir leen ñu liggéey. am na solo ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax président Ousmane Ndiaye yéen ngeen ko kaddu yi rafet na yaakaar naa fi ñu bëggoon mu dugg ak moom yëpp dugg na fa lim mujjee moom mooy sensibiliser ndaw ñi ak état nañu jàppale xale yi. teg leen ci axe bu normal li nga xam ne moom la ñuy jox ñi fi nekkoon nañ ko jël jox ko xale yi ñu liggéey parce que ndaw ñi fi nekk ku leen jox ñu liggéey rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sanzala ay ndaw lañ waaye ay ndaw yi xam fi ñuy teg seen tànk kon président ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am kontaan te mbégte di leen wax ni continuer leen di suivre seen bi nga xam ne moom mooy Jolof Média ñu ñëwaat yeneen émission incha allahu rabbi